أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen bu am solo bii di wax ne képp koo xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar à distance man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 foo mën a nekk ci àdduna bi. bu dee seet nga bëgg seet gi ñuy wax seetu ramlu mooy seet gi ñuy def seetu ramlu nag mbokk yi nañu xam ne ci yonente bi yàlla la jóge bi yonente yàlla Idris ñi ëpp ci borom xam-xam yi nga xam ne dañuy yëngu